في بيوت رسول Tuuba kenn muy sang ak suul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti xëysiwul gontu si waaji mbaa soxna si du sonnu du taayi si di jël si gaañi ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi li fi bàyyi wu rasul du bay kenn sangal sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله مولانا العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi déglu jataayu l'islam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net noo ngi leen di nuyu nuyoo bu ànd ak ziyaara nuyoo bu ànd ak i ndokkeel nuyoo bu ànd ak i baluwaq di ñaan sunu borom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp yàlla na nu ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nangul sunuy mboolemi rëcc yàlla na ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala jéggal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu dégg gu ànd ak topp ba lépp lu norotal ci jataay bi nopp yi dégg ko xol yi taataan ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko te bu nu ko jëfee borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko làqal nu ko fa yàq yeggul bu ëllëgee yawmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetug fay wa ma dalika ala allahi bi azizin Mame Fatou Diop ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu l'islam bi
Seynou Gueye ñu ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi di ñaan yàlla mu defal nu dégg ak topp subhaanahu wa taala di jaale bu baax sunu dëkkandoo bu wàññeeku démb moo tax dégguleen ñu ci hadis du jour bi barki démb la wàññeeku ñu ko doon ñaanal démb muy sëriñ Masayer Cissé nekkoon mag mu baax ci koñ bi moom itamit nekkoon jaamukatu yàlla ku sell yàlla jël ko barki démb ñu yendu doon ko ñaanal loolu moo sabab dégguleen ñu ngi koy jaale di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu yërëm ko jéggal ko xaare ko aljana li ñuy waxtaanee la def muy dee ak li ci aju yowmal qiyaam ak li ci aju moom wuyu jina jël na cëram ci géeju dee jël na ci cëram ku ne sa cëra ngi lay xaar kenn du la ko jëlal lu la waay sopp lu la waay bëgg bu dee dikkee mu bàyyi la ak dee bàyyi leen ma deyal ko doo dégg ko ko wax bàyyi leen ma deyal ko doo dégg ko ko wax de soxna si la gën a bëgg boo tollee ci sukuraat du ne nañ ma jël bala fi soxna mënu koo defal jëkkëram jëkkër mënu koo defal soxnaam sëriñ bi mënu koo defal taalibe bi mënu koo defal sëriñam maam mënu koo defal sët mënu koo defal maam jarbaat mënu koo defal nijaay mënu koo defal jarbaat baay mënu koo defal doom mënu ko defal baay yaay du ko defal doom du ko defal yaay ku ci ne yaay deyal sa bopp ku ci ne rek yaay deyal sa bopp kullu nafsin la yàlla wax kullu nafsin la wax zaiqatul mawti ku mu doon danga ko mos ba tax na nañu tënku ci njub ne ci li ñu war a ne xam ne àdduna yàggul wallahi àdduna yàggul kuñ ne àdduna yàggul nga dund fii nangami at xool sa carte d'identité ne man kan maa ngi bëgg a gudd fan da nga xam ne àdduna yàggul gis nga sukuraatu dee ku mu solo boo dundoon 2 téeméeri at day mel ne benn weer nga fi dund mboolem loo fi amoon ci bànneex fàtte nga ko sukuraat sax sori na mbokk yi ku feebar ci nun rek feebar bu métti bu la song 3 fan bàyyiwu la sa àdduna yàqu na mboolem loo ma sa am ci àdduna safatu la loo fi mos a lekk gu neex naan gu neex foo fi mos a def mbég loo fi mos a am kontaan koo mos a gis bég yooyu yëpp fàtte nga ko dara neexatul ci yow fàtte nga mboolem bànneex boo mos a bànneexu ci àdduna ndax feebar bii rek solo la métti rawatina sukuraat mu doy waar mi dikk waaw sukuraat mu doy waar mi dikk bu dikkee moom bu boobaa mbir yi dafa gën a tar nga gën a fàtte mbooleem loo mos a bànneexu ci àdduna ak foo mos a dem ak yu ni mel ba tax na foofu ngay gëmee ne àdduna yàggul waaye fii buñ la ko waxee mën nga niigal mooy li xaaj Fàllu Mbàkke rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu mu Sëriñ Tuubaa daan wax ku dee rek sa àdduna tukkiwaay ñaan àdduna kañ lay tukki waaye ku dee rek sa àdduna tukkiwaay àdduna bi dañ ñaan kañ lay tukki biñ ko waxee ba léegi tukkeegut àdduna léegi mu tukki biñ ko waxee ba léegi tukkeegut mu ne ku dee rek sa àdduna tukki ku dee sa àdduna tukki wér na ku dee sa àdduna tukki tax na yàlla yërëm ñi dem ñépp jéggal leen xaare leen àjjana wërsëgal nu buñ leen di fekk ji ñu yóbbaale
kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu koy waxee jamono yu nekk. bi ñu mujjee waxtaan ci spécial yawmal qiyaam ñu ngi woon ci sukkuraat ak mbirum malakul mawti. ñi ngi jeexale woon waxkat bi wax ju yéeme ju doy waar ji waxoon doomu aadama bi étape yi muy dund yu doy waar. barki démb yaa ngi wér, barki démb yaa ngi yor, barki démb yaa ngi dem ak a dikk, barki démb yaa ngi wax ak a waaxu, barki démb col gu rafet gi, barki démb tuuro parfum yi, barki démb kalpe bi daraa ngi ci, poset bi daraa ngi ci, ca nafa gi daraa ngi ci, sa armoire bi boo ubbee daraa ngi ci, kaw ba suuf takkaay laa ki yére ki parfum ki matériel saal baa ngi nii lépp ay jumtuwaay la. télé yaa ngi, ordinateur yaa ngi, salon yaa ngi, sambur yaa ngi ci kër gi, dara manqué wut. frigo bi boo ubbee mi ngi fees del, dara manqué wu fa. fur wi yaa ngi fa, naan yaa ngi fa, xeetu naan gu nekk yaa ngi ko français. soo génnee gab boo taxaw loo soxla mu jox la ko. sa catu kawaru bopp ba ci sa wewu tànk dara méttiwut. njaboot gi kenn feebarut. kër gi dara jàmbatut. gaas jeexut. dund bi ci biir kër gi jeexut. yaa ngi dund étape boobu bërki démb. dara méttiwu la. farihun bi ma yasaun lahu mu bég lool moom doomu aadama bi ci li nga xam ni moom la am ci àdduna. li nga doon lijjanti yépp bu téeméer sotti wut juróom-ñett fukk ya sotti na nga béggee ko lool. kayit yi la jafe woon nga ciy daw jot nga ci. liggéey ba la jafe woon nga ciy daw jot nga ci. fa nga bëggoon a dem tukki fa tukki nga fa. doomu aadama bi barki démb ci étape boobu la nekk. mu ne ci mbetteel rek mu dugg ci deuxième étape bi muy moom de dafa toog rek biir buy metti daaneel ko. biir buy metti daaneel ko. am ku ne ko amoon naa garab gu baax ci métit nga xam ne boo ko naanee ci sensi da métit bi dafa sedd. laa ilaha illallah garab gu baax ci métit boo ko naanee ci sensi métit bi dafa sedd. ci yow la ci yow waaye moom li ko solu sukkuraata feebaru sukkuraata ko solu. feebaru sukkuraat ku mu solu garab lu mu efficace mënu ci dara. yow kay mim soluwut ngay naan garab gu baax gi ñaa la garab gu naturel la plante lañ ko defaree garab gu baax la. américains yi ñëpp a ko xam garab gu baax la italiens yi ñëpp a ko xam. ku feebar moom ngay jënd rek tëdd nelaw yeewu jug doxi sa soxla. ci ki dee du gogut ci ki dee du gogut ci ki dee du gogut waaye ay bu dikkee garab gu baax gi nga xam ne mooy faj métit moom nga koy jox moom waa ji. mu ne idan qiila baata bi laylatin ma naamaha garab gi nga joxoon ne tëddal rek tëddal boo yeewoo rek sangu jeex na nga yeewu woo ko mu ne ñu ne la biig nelawut seet yeewu seet si ko mu ne gëmmu ma bët ñi ko jege ne biig dee bi tër ci ku la fanaane dañu mujj sax yóbbu ko hôpital sampal nañ ko ñaari butéel ba mu jeex mu xaw a tane ñu delloosi ko mais daal bi 6 heures di jot la mbir yi yëngatuwaat ba léegi ñu ngi nii baata bi laylatin maa naamaha biig daal nelawul ñu doxalaat 7 heures 8 heures ñu yóbbuwaat hôpital ñu demati ñu def seeni pexe ne dañ koy téye
dañ koy téye ndax mbir yi léegi jéggi na dayo carte téléphone woote nu mu def téye nañ ko hôpital de mu toll nii de wax dëgg yàlla rek a ci des xanaa ñu ñaan waaw doo jaar ci diw mu ñaanal ko ñu jaar ci diw mu bind waaw ñu jaar ci diw mu bind sëñ Demba Gueye diw de feebar bi moom tar na mu bind kañ bismillahi rahmaani rahim lii yàlla wéral la ñu dem naan diw dara du ci man dara yaram wi tàng jër waaw wooy leen docteur bi mu ñëw ma ngay bitërtiku ndekete yoo sukuraat dikk na seetet mu buqi bët ya kanam nga soppeeku mbir yay yokku docteur yi ñëw wër ko ne mbokk yi génn leen may ñu fekk am na lu leen seen xam-xam may waaw tiim sa mbokk muy faatu ba sedd ci say loxo faatu le métti na waaye booboo gën a métti ndax image bi day des ci yow ñoom ñi nga xam ne nag yàgg nañ koo gis miin nañ ko moo tax léeg-léeg ñu naan la génnal may ñu waaw ñu ne docteur yi nee nañ ñu may leen añ kon nañ génn kon nañ génn ndekete ci sukuraat la waa ji ne ma ngay bittartiku malaaka yi ñoo bës ko naj ko téye ko mooy li ñu wax ci waxtaan wi weesu yonent bi wax ko ne bu dul konte malaaka yi ñoo fekk kii sukuraat ñu naj ko bës ko téye ko ci lal bi day génn di daw ci mbedd yi dugg marché yi di daw génn dëkk bi di daw dugg àll bi yéeg montagne yi dugg xur yi di daw ndax mettitu li muy yëg moom kii sukuraat bu docteur yi nekkee noonu tiim ko muy bittartiku malaaka yi ñoo koy tiim ñoom itamit naj ko docteur yi duñ gis malaaka yi moom it du gis xëy na malaaka yi ko naj waaye dana gis nag malakul mawti ak ni muy ñëwee ndeysaan ci mbettee rek ñu ne malheureusement wàccee bët yi nga xam ne Moustapha nee na bu ruu gi génn bët yi dafa topp ruu gi di ko xool moo tax nit ki daan buqi bët yi xool ci kaw moo tax foofu ñu ne la gëmmal ko yaram bi soppeeku ci saasi kanam gi soppeeku ñu gëmmal ko sàngaat ko génn ñoom docteur yi kenn daw gàttandu ko mbaa alhamdulilah mbaa nanga mun la waaw bëgg diw ana ku góor kim àndal ñu ne diw la ñu ne kaay ñu woo ko dugg ak moom ci biir ne ko waaw yow lañ mën a waxal ndax yaay góor yàlla def na li gën nga dóor taabal ji sëgg mu tàmbalee delloo ci sa moral ndeem ko xam lu muy liggéey la bu dul loolu nag mën na laa xaw a ñàkkee yëg jug wacc la fa yokku sa métit waaye bu dee docteur boo xam liggéeyam la day toog dalal sa xel lii du dara yow boo defee nii jigéen ñi nu ñuy def il faut nga dëgër xam nañ ne métti na waaye nag lii moo soob yàlla te docteur war na doon ku ragal yàlla ba bañ a doon ku wow xol docteur waru la wow xol fajkat waru la wow xol ndax koo xam ne yaay tiim ku faatu ku ne war koo yeggee mbokkam boo woowee xol rek ray yi néew waxuma ray néew de ray yi néew ay néew ngay rey su ko defee kooko bu nitee waxtaan ak yow docteur bi dalal nga dóor taabal ji sigg fomp sa ronkoñ génn bi nga génnee saal ba wax nañ ba fa kenn dugg ñu seen la sa kanam soppeeku rek kenn daw tatafu la lu xew mbaa du diw nga tàppal ko muñal loolu du dara yàlla def na li gën yuuxoo ya takarnaas ca ña amul sal way fu nu jëm fekk malakul mawti génne ko l'hôpital ba ak ñi koy jàppale ne fi ngeen jëm jarul la laajte mooy fi kii gëm way fu ñu jëm foo dégg jarul la laajte fi nga jëm jarul la laajte xam nga ko di way fu ma jëm mooy ki ngay yuuxu fi mu jëm ki ngay jooyal fi mu jëm fa nga jëm jarul laajte way fu ma jëm yi lan foo jëm mooy fi kii gi jëm way yàqu naa yàqu lan yàqoogoo yow balaa ngaa yàqu dee way yàqu naa way fu ma jëm wax yooyu ëpp nay wax way yàqu naa yàqoogoo de
kii faatu nii kay moo yàqagum yow yàqoogoo boo dee yàqu way yàqu naa fexeel ba bul yàq sa dund rek waaw soo yàqee sa dund nag yàqu nga te li ngay def noonu mën na yàq sa dund yàlla dafa bañ anam gu mel noonu xataraayu dóor yuuxu waxu cedd yooyu yàlla daf ko tere mu ne doomu aadama bi état bii lay dund xolal bi mu tëddee ci lalu hôpitalam bii di bittartiku fàtte na lu mu mos a bànneexu ci àdduna baali yam naa wax dafay baali waaw il faut nga dindi stress bi samedi nga dem baali yi vraiment yooyu noonu la caaxaan la baali samedi dindi stressu lan doo ko dindi ba bu dee dikkee doo ko yëg maa la ko wax damay dindi stress bi damay dem féexal sama xol liggéey bi dafa métti lii laa nekk ci caaxaan yooyu boo tollee ci sukuraat foo ma sa dem ne yaa ngi féexal sa xol fàtte nga ko jëf ji rek moom mooy jëriñ jëf ji rek kay jëriñ képp boo tollee ci sukuraat foo ma sa dem loo ma sa lekk loo ma sa naan loo ma sa am fàtte nga ko lu mu bari nag sa passeport baa ngi nii fees na dell nga ut beneen mu fees dell nga utaat beneen mu fees dell réew mu nekk nee nga fa cëpp avion bu nekk dugg nga hôtel bu nekk tëdd nga fa restaurant bu nekk dugg nga fa yére bu nekk sol nga ko oto bu nekk war nga ko takkaay yu ne takk nga ko montre bu seer bu ne jënd nga dàll yu seer yu ne jënd nga oh sukuraat bu dikkee yi fàtte nga yooyu yëpp yaa ngi naan bukk sa bëdi di xool yére boo xam ne mu ngi naan la dootoo ma soloti dàll yu naan la dootoo ma soloti armoire bu naan la dootoo ma ubbeeti portable bu naan la dootoo ma wuyooti nga nekk ci àdduna di caaxaan rek naan damay féexali sama xol oh ñàkk a xama bon xol bu woowa bon xol bu dee bon seytaane yu dugg ci xola bon moo yóbbee nit ki muy fàtte bis bi fàtte bis bi ku la wax sax bis bi nga mere ko bu ñu sonola bu ñu waaran ñun deegun ki naan deegul wóoru ko ne dana fanaan billaahi de bett na ku ne fàdd na ku ne pes na ku ne ku mosul woon a foog ne dana dem daaneel na buur fekk ko ci nguuram dee daaneel ko yóbbu jigéen ju toll ci digg njànqoom ñaata musicien la dee rey Sénégal bu ñu sañoon duñu dee ci nekk musicien de jarul tudd kenn xam ngeen ci ñu siiw ba léegi seeni kaset ñu ngi koy teg ba dee di dikk di leen bett bàyyeeguñ musique fecckat nag dee reyu ko Sénégal fecckat bëggoon na dee fekk ko ci fecc animatrice yi ñuy tuddee studio ba léegi ñu ngi ci studio diw sàngam animatrice Sénégal du dee ñooñu ñëpp la yóbbu est-ce que ñoom wóoroon na leen ne dee dana leen dikkal jamono yooyu kon ñu balañ ne yow daal nga yaakaar ne dee mi yóbbu ñi siiw ñii dana la fi bàyyi yow ay moom demee na ci ndaw di tout le temps nga dégg ko dee amul ndaw ak mag dañ koo séenoo mag waaye ku ne dee ku ne mooy faatu yóbbu na jànq yóbbu na jeeg yóbbu na waxambaane yóbbu na paa yóbbu na meer yóbbu na liir bawul kenn baw moo tax sa wér gii nga wér tey bu mu la jay de yaa yeewu fuddu dara méttiwut nga jël sa sarbet wéeg ko jël sa boros jël sa dàll dugg ci toilette bi sangu fomp génn solu parfum julli defi li ngay def ba mu la jayaan
contrôler sa bopp ba lu neex yàlla nga ne ci lu mu tere daw ko ndax lan lii waxkat bi wax dafa doy waar tey bi nga yeewoo ni fudd tey nga yeewu mënoo jug ci lal bi suba nga yeewu mënoo jug ci lal bi te démb yaa yeewu fudd jug sangu ji tey mënoo yeewu sangu ji yaram yëpp bañ na xawma lii daal lan la nga naan xawma lii lan la ah moom mbaa du saytaane suur nañu dara sang nañu saafara raayoo nañ tus comprimé bi nga daan naan lu lay métti sedd naan nga ko tus ah hôpital la des yóbbu nañ samp nañ ñaari butéel tus nañ ko defal analyse gisuñ dara nañ def rajo tus oh docteur yi lii du feebaru hôpital yóbbu leen ci sëriñ yi xool ba xam ñu dem ñu ne lii de moom yëfu saytaane la yii dañ koo liggéey lii dañ ko nangam tus dara du ci dëgg sukkuraate dikk dee dikk ñuy wut lay rek ak di wut fu ñu wër ak fu ñu jaar ku ne naan lii la kenn mënu dara ci baare ko bu dikkee moo tax Qurtubi ne ayyuha nnaas qad aana linnaa'imi an yastayqida min nawmihi wa haana lilgaafili an yantabiha min gaflatihi qabla hujuumi lmawti bi maraarati ka'sihi wa qabla sukuuni xarakaatihi wa xumuudi anfaasihi wa rixlatihi ila qabrihi wa muqaamihi bayna armaasihi. Qurtubi ne yéen nit ñi yéen sénégalais yii yéen sénégalais yi yéen gambien yi yéen guinéen yi yéen africain yi yéen nit ñi ayyuha naas yéen nit ñi jullit ak ku dul jullit dugg yow mi ne jullit nga yow mi ne catholique nga yow mi ne juif nga xat ca dëgg daal aana jot na aana mooy jot na aana caam da nga dégg ñu ne aana caam baatu aana ci arab mooy jot na aana jot na heure bi jot na sëkk aana jot na sëkk li naa yi mi ñeel ku doon nelaw ci bëggi caaxaan li naa yi mi ku doon nelaw ci njaaloo li naa yi mi ku doon nelaw ci lekk corruption lekk nger li naa yi mi ku doon nelaw ci tooñ yor doole di ci tooñ di ci def lu la neex li naa yi mi ku doon nelaw ci xol bu wow bëggi caaxaan bëggi fo bëgg déglu musique bëgg seetaan ay film yu bon li naa yi mi kooku dafa nelaw day nelaw grand baal grand bàkkaar grand bégee grand bon grand baar grand baal grand bàkkaar grand bégee grand bon li naa yi mi yow muy nelaw di woote grand baal yeewul xam ne grand bàkkaar ngay woote li naa yi mi yow muy nelaw di wuy ji ci ki woote grand baal yeewul xam ne da ngay nelaw jot na nga yeew balaa dee dikk yow mi nelaw di woote grand bége yeewul yow mi wuy ji grand bége yeewul yow mi woote kay ne sa anniversaire ngay woote invité nit ñi entre 10 000 20 000 francs waaw ngénti waat sa bopp lu ci jar fayloo nit ñi ñàkk fayda nelaw la ay nelaw la Sénégal anniversaire mooy ngénte waat sa bopp loolu mooy anniversaire xeeb nga ngénte liñ la ngénte woon maa la ko wax de anniversaire defari beñe toog gi nangam ray lii tey la sama anniversaire
mooy ngénte waat sa boppu ngénte waat sa bopp la xeeb sa ngénte lu njëkk léegi bañ lay ngénte daal bi imam bi joxe tur moom ñemewuñ woon a laaj paas waaye léegi nag système mu ngénte waat sa bopp yi dañuy fay nelaw la da ngay nelaw ñi lay wuy ji dañuy nelaw man ngénte jàmbur su ma ci mënta dem mu invité ma gratuite paasuma te anniversaire ngénte waat sa bopp la ngénte waat sa bopp la anniversaire sénégalais yi nag ñoo ñàkk fayda ba ponkalum jëmm mu am juróom fukki at di ngénte waat boppam ñëw ne kaay leen fay ñëw sama ngénte li kaay leen fay ñëw sama ngénte li te boo ko doon def benn yoon rek sax ñu mën a wax waaye at mu ne nga bëgg a ngénte waat sa bopp nit ñi ñëw fay dañu ñàkk fayda dañuy nelaw de dañuy nelaw jot na kon nga yeewu yow mi wote caaxaan yooyu jot na kon nga yeewu yow mi wuy ji ci caaxaan yooyu jot na sëkk waxaana jot na lil gaafili ñeel ku sàggan an yantabiha min gaflati yi mu yeewu ci càgganteem gi yow mi sàggan doo julli jot na nga jóge ci sa càggante gi ñaata ponkal Sénégal ñoo dul julli ñaata muskala fa dul julli Sénégal ñaata lu ñu jeex seetaan télé 2 heures de temps moo leen gënal jullil yàlla 5 minutes seetaan télé làmbu caaxaan ñaari waxtu moo leen gënal jullil yàlla juróomi minutes jot na yow miy nelaw yooyu nga yeewu bàyyi sàgganee julli bàyyi naan bàyyi tux bàyyi moy yeewul jot na ñu ne ko lan moo tax ñu war a yeewu mu ne balaa bettekat bi hujumul mawti dee mi nga xam ne dafa songe ak kaasam bu weex bi muy nàndalaate malakul mawti mi nga xam ne kaas bu weex xatt la yor di ko nàndalaate mu ne jot na nga yeewu balaa laa bett di la nàndal kaasam boobu moom malakul mawti jot na nga yeewu balaa sa yëngatu yi di daal sa activité yëpp suñu borom coupé ko yëpp mu coupé ko fi nga tëdd gënaan tëdd yor sa téléphone aloo kar lii laa tey coupé nañ wax gi activité làmmiñ yi coupé na léegi activité layaar moo fi des liyaar ñu naan lu mu bëgg a wax mu toog ba mu yàgg malaaka mi coupé activité boobu loxo yi yëngatootu léegi bët yee fi des bët yi ngay xoolee ëlbëti waxatoo léeg-léeg nag am fenn ci yaram bi fu yëngatu léeg-léeg am fenn ci yaram bi fu yëngatu waaye fi yëngatu ci yaram wi yëngatu bu ndaw lay def toog tuuti foofu coupé jot na mu ne kon nga yeewu balaa ngaa yegg ci étape boobu noonu li bët yi rek mooy yëngatu léegi toog ba mu yàgg suñu borom ne léegi nag jeex na c'est fini mu ne sa nooy yi fay maanaam coupé dagg giim jeex nooy gi nga doon nooy muy génn 100% léegi 1% lay génn dem ba mu yàgg muy génn 0,% nooy yi gi li des mooy génnal kër gi wàccal lal bee des wàccal lal bi booy sukuraat ñu naan suufa ëpp yërmande wàcce leen ko ci suuf mooy lal bee la gedd ñu ne wàcce leen ko ci suuf lal bee la gedd wàcce leen ko ci suuf suufa ëpp yërmande këlëb wàcce ci suuf wàcce leen ko ci suuf génne leen ko néeg bee ci topp ndax ñu jaarale ko beneen néeg déedéet na génn kër gi ndax ñu dugal ko geneen kër ku ñe nañ ko dugal sa kër nga ne mukk gàddu woon nañ benn néew ci koñ bi rek ñu ne diwa faatu ñu dañ ko bëgg a dénkaane ci seen kër gi kuñ ne dañ ko fay bëgg a dénkaane ñu ne ñoo ñàkk xel ci biti non nañ xool nañ ko yóbboo ci margo ba kenn la bëggu la fanaanoo kurus tamit kurus néew bi
ba néew bi nga nangu ñu dugal ko sa kër kenn du nelaw bu leen wàcc de ci suuf néewoo fi ni kenn du wàcc subhanallah mbokk yi yal na yàlla yërëm nu balaa noo faatu jéggal nu gannaaw buñ faatoo danañ ci dellu si waat sukuraat ak deeg leçon yooyu ñu bàyyi ci xel nii la amee de nii la wéree nañ ci ba xel nañ ci bàyyi xel nañ ci bàyyi xel nañ ci bàyyi xel nañ ci bàyyi xel man ak yéen ñépp nañ ci ba xel nanu ci ba xel waxuma yéen képp ngeen bàyyi ci xel man mi koy wax bawuma ci xel waxuma man mi koy wax ma ba ci xel yéen ñi koy déglu bawu leen ci xel mais nanu ci ba xel ñun ñëpp nag ñun ñëpp nañ ci ba xel kenn mucc ci de yóbbu na ñi ma jege yóbbu na sama baay yóbbu na sama yaay yóbbu na sama mbokk yu bari yéene tamit naka noonu comme yóbbuwul sa baay ak sa yaay yóbbu na sa mbokk yu la jege de mi yóbbu sama ndey ak sama baay dana ma fi bax mukk ku ko foog xam li am solo jëf ju rafet ji rek jëf ju rafet ji man amila saalihan fa li nafsihi ku jëf lu baax sa bopp wa man asaa fa alayha ku jëf lu bon mu këpp sa bopp jëf lu baax sa bopp jëf lu bon mu këpp sa bopp yàlla du tooñ yàlla du tooñ yàlla yàlla tënk nu ci njub jéggal nu balaa noo faatu yërëm nu gannaaw buñ faatu musal nu ci mbugalum bàmmeel tii su yoomal xiyaam bu nuy jot téere ñu jotee suñ téere suñ loxo ndeyjoor bu ñuy peese jëf yi suñ jëf yu baax ëpp yu safaan bu nuy jéggi siraat mu gën a gaaw ci nun mellax bu nuy jéggi gën a gaaw mellax bu nuy jéggi siraat ñu bokk ca ñuy dugg aljana illiyiina dëkkandoo fa ak sayyidil wujudi wa alami shuhudi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko tëlewu ko ñu ngi ko koy ñaan yàlla ñu ko may rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l-aaxirati xasanatan wa qina adaaba annaar wa naudu bika min fitnati l-maxya wal-mamaati wa min fitnati l-qabri wa min fitnati masiixu dajjaali wa min adaabi nnaari wa suu'i l-masiir rabbi ixfir lii wa liwaalidayya wa lil mu'miniina wal mu'minaati yawma yaqumul xisaab yàlla nu yàlla yërëm sunuy ñaari waajur jéggal sunuy ñaari waajur jéggal mbooleem ummatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii moo doon seen jataayu lislaam ngeen àndoon ceeg seen mbokku Oustaz Makhtar Sarr ba suba ak jàmm inchaa allahu taala ñu dikk ak yéen ci hadis du jour assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekkee si suy dem du ñu fi bàyyi moo yóbbu yaay yeg bàyyi yóbbu na sa dëkkandoo yóbbaale sa àndandoo jël na ki ngay tëddandoo ñun ñëpp ko gisandoo jël na ki ngay tëddandoo ñun ñëpp ko gisandoo li fi bàyyi war rasul du bay kenn muy sangal sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti li fi bàyyi war rasul du bay kenn muy sangal sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti topp na avion daaneel na avion walbati na oto suuxal na bato yow ku lay dig wettal si paax jàppal ni dalay nax doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax doo fa fekk lu dul sax